papa sama yaay xana dafa febar lo ngeen may neub bu fekke lol la ngeen wax ma mo geul da febar sama do li am bu am moy sa yaay da febar bu bay legui na ma la koy neub way neexu ba neexu sa yaay da febar wallahi way ni sa ndax si bay da yaay de bay xam fu neex bay war na ñew dimbalé ma gaay mo meuna am luma dépasso gaay gaay way dina i da amini mo neex ne sax borom for bu bulé ba nga dem xol Mama, ma nobil, khat nobil, bu sobe yalla nek sa yaay wër. Khadim dem na wuti dum faji sey yaay, sey dina wër bu sobe yalla, nopp rek. Sama yaay mo febar, 2 mois ngi ni mu teud. Li mo waralon samay tank fi di sakku ndimbal te yalla tax luma dimbalé mu jël sama yaay yobbu ko mu wor ak jam lol mo don fi sama tey way dilako sakku yow sama ndi yaay am sa bay ana mom na dem jaay terem wala kërëm wala am lu jaay dem faccay yaay Man 500,000 mënu moko dé. Waaw. Jabal ci 500,000 lañu. Ah bekay, li bari na dé 500,000. Ci Alif kasse. Pourtant Alif bu simple rek la bëggone def dé. Mboko amatul. Buñ amé alal, jambour lañuy défar. Mo leen gëna seen mbokk. Mais ki lu la def ni, dina ko gis. Boy, mëna gaaw xana. Gazé bu ndaw bi nga bu ci def 2 heures de temps. Xamou né fi yëp dañ ko wara koulé tay. Ndare aduna ko futi foyni ha ko e njam fo heewi e dogol le bonde endam boni ndare aduna futi foyni